Ça va bien. Lan lañu mën a jàpp ci confrontation bi tey jii ak Sonko. Bon, j'ai été un peu déçue nag. Parce que je m'attendais que ñu def benn confrontation comme ni ñu ko doon mais tey dama gis ne tey benn confrontation entre Maître El Hadji Diouf ak Abdoulaye Wade nangul woon donc benn question boo xamante ne daal du coup man aussi dama toog di xoole xamatuma lan laa wax a def buñ ko laajee pour aji mu dem tontu Maître El Hadji Diouf xamuñu woon il a refusé de parler donc ñun ñoo ngi di taxaw c'est un peu déçu parce que Vous êtes déçu voilà. Ba doo leen bàyyi kii mu wax fii. Continuez wax. fii lu ITV bi ñëwul de ak Walfadjri Ousmane boo mosul gis j'ai vu Ousmane boo mosul gis Ousmane bi ma xamoon si télé yi nii la defoon mais quand même j'ai vu Ousmane comme ça non mais amul fi toog ak man dommage mais Aïssa xool ñu. kon sax yéen ñaar jokkalante wala ay kàddu. non dafa bañ pour dafa bañ pour Adji Sarr rumeur yi ñu doon dégg ci da nga ëmb lan lañ ci mën a xam. moom ndax nangu na tontu ci question doyen des juges. tontuwul doyen des juges tontuwul Maître El Hadji Diouf tontuwul procureur. mais man par contre tontu naa loolu yëpp tontu naa samay avocat tontu naa. am ñu ni Sonko dala ni Adji Sarr ana biir bi am na ñu wax ni Sonko dala laaj Adji Sarr ana biir bi. j'ai jamais dit que dama ëmb donc. ah bon. je vois pas le. waaw mais dégg nga ci conférence de presse bi nga waxoon te conférence de presse yaa ko waxoon Adji Sarr bi nga Non, Gabriel. Maître Dialliga. Tension yaa amoon ci biir